ba tey jëla ma may la doom joo am mu tukki nangootu laa defal wala doom joo xam ne dafa nekk ci réew mi nanguwu laa defal. am ñoo xam ne jabar rek lañ yor bañati defal seen yaay, am ñoo xam ne yoruñ jabar sax waaye ñu def ko jox ko gel wala ku ñàkk solo moo leen gënal ñu dimbali seen yaay wala dimbali seen papa. te paa bi daf ko am ñoo xam ne dañuy jàpp ne seen yaay ak seen papa sax intérêt lañ leen toppee. xam nga loolu mooy waaye di dëgg wala ak ndof ak alku dëgg. li ma doon wax waa ji commencé expliquer ma ne ko man damaa dofoon sama yaay bëgguma ko woon kase de mbëggeel gi dafa ànd ak ndof dama ko bëgg ba dof ci moom. kon boo may woo di ma expliquer lii si sa waajur du tax ma ñaanal la ci. am ñoo xam dañuy jël seen waajur def ko seen noon wala moo leen liggéey ak ndof fa la yam. yow koo xam ne tey ji buñ ne woon benn bakkan moo war a jug bakkanam ak sa bakkan moom mu joxe bakkanam du ci hésiter sax. waaw léegi yow kooku nan nga mënee am arrière pensée bu négatif boobu. secret bi jar naa jëfandikoo. da ngay jël ki nga xam ne tey jii da ngay bindulu yaa badduxo moom ngay bindulu 20 fois nga bindulu turu ki nga xam ne tey jii moom mooy sa doom wala sa jarbaat wala sax mu doon sax waajur boo xam du defal ay njabootam te am na ko wala moo gàddaay bàyyi njaboot ga. dégg nga bind ko 20 fois turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu wuy si wala moom nga bëgg muy defal ba tompi moom nga bëgg cofeelam dellusiwaat donte liggéeyal leen séparé woon donte it borom kër la def ko donte soxna la def ko. nga bind turam 20 fois daal di bind arafu waaw 20 fois 111 fois turam 20 fois yaa badduux nga njëkk a bind 20 fois turam 20 fois ak arafu waaw 111 fois nga jël loolu boole ko tuuti xorom bésu alxamis ci guddi gi nga koy sangoo. alxamis ci guddi gi mooy guddi àjjuma kon bokk moom nga koy sangoo naan ci ba sa biir fees nga dem nga tëdd nga yeew nga xool li desaat si dundam ba xam moom dina la beddi wala lu mu amati du ko bokk ak yow. bu fekkee soxna nga ko def nga xool ba xam dina dëgërati bopp loo ko wax waaw la. li ci nekk njëriñ bari na de yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos. garabu eau de javel bi mooy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seetaane mbir yuy dellu ginnaaw te yàqu. ña ngi koy joxe 75 000 foo mën a nekk ñu yónnee la ko jërëjëf mucc gu ànd ak mos. tàmbali dara wala ku yor place coow li bëri ci lool njëlbeen gi muy bañ loolee fay mooy yor ibbi place ak mbir mi di dox tàmbali moo xam place moo xam commerce en ligne la moo xam lu mu mën a doon léegi gone loolu rek lañ lay wax damaa commencé commerce en ligne sëñ bi loo may yónnee waaw borom fukk yi waaw ma ngoog daal yàlla na yàlla barkeel. kii yomb naa jëfandikoo da ngay bindulu alam nasara laka sadarak wa wadaana anka wisrak ba alam nasara jeex yaa ngi koy bind 77 fois nga wut suukar vanille nga boole ko moom di ko sangoo juróom-ñaari fan 7 mbuusi suukar vanille nga koy booleeg di ko sangoo incha allahu taala loolee dana àgg ca jàmm te wërsëg dafay gën a yokk rek waaye du wàññeeku xoolal loolu waaw del sang nag di wis ci place bi dafay gën a barkeel tey day gën a jug rek. waaw jërëjëf mucc gu ànd ak mos. ba tey jëla ma may la léeg-léeg ma gis ci internet bi nit di joxe yenn secret ne laxat jaakum kaaraange rek la man bëgguma di tontu aw ma jot ko waaw te loolu ñàkk xam-xam la waaw lii ma leen di jàngale nag ci laxat jaakum la li ma leen di sàmmkat mbott rek moo xam ba cay soox yu baree bari dafa yomb a jëfandikoo. te lii ubbi jafewut koo xam ne ay mbiram dane kàppaaral mooy def na ñaan gu ne sangoo na lu ne waaw la mu sangoo buñ ko dogoon téeméeri dog benn nit nga jox ko ay mbiram yépp mu tedd tekki loolee nga bëgg rek bindulul faatiya aaya bu nekk ñu dugal la ci benn laxat jaakum nga ut xooxi tàndarma xoox yi nga ut xooxi tàndarma 7 xooxu tàndarma nga boole ko moom baxal ba mu bax sangoo ko 7 jours jëlal xooxi gas suul ubbeeku nga bëgg mango yal na yàlla barkeel. garabu eau de javel bi mooy bii dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yooyu yàqu ña ngi koy joxe 75 000 foo mën a nekk ñu yónni la ko jëlaluma kenn GP yaay yónnee sa numéro GP jërëjëf mu coow. kaaraange daamar moom la ko mag ñi di woowee moo xam kër la moo xam oto la moo xam place la wuutal 7 xobu poftan bésu àjjuma bu ñu jullee yor ba noppi ndeysaan
waaw fa la nos la di doxe nga bind si pofton bu nekk ina anzalnaahu fii laylatul xadr su ko defee nag loolee ngay jël si set xobu pofton yëpp nga koy bind nga teg ko ci bërëb bi ngay aar ba mu dem ba wow nga daal di koy lem ba mu jekk nga ëw ko takk ko fa bërëb ba waxuma la dara waaye day am tànki kanam te du am tànki ginnaaw loolu ci gën a neex yal na yàlla barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos bu dee oto doo ci accident ba ilaa mamaati bu dee kër ga dana mucc ci lakk ak ci fitna waaw bu dee place ba kenn du la fa indi lu yàq waaw te place ba dana yokk loolu am na solo xool leen loolee ba tey jëlaw moom may nag kii nag cocktail bu bari njariñ la te dinaa ko jàngale ku ko mun di jëfandikoo dee ko jëfandikoo wuutal petit cola benn ak benn jinjeer nga boole leen dëbb ko daal di jël lem lu tollu 2 kuddu jaxasa bam jaxasoo nga lekk ko boo yeewoo fajar balaa ngaa tàbbal dara sa biir kii boo ko defee 2 fan boo dee góor doo ko bàyyi bu fekkee jigéen boo xam ne tey dootu yëg sax buy tëdd yaa ma gën a xam daal ma nga noonu bëgguma caa jaar ndax léeg-léeg gone yi dañuy tombé ci TikTok yi kon daal li ci nekk ay njariñ bari na nit kuy tàyyal wala koo xam ne moo gën boisson initiée yu kenn xamul lii képp ku koy jëfandikoo da ngay am cawarte da ngay am wér bu fekkoon ngay am mal digestion surtout jigéen ñi nga xam ne ay estomac wala lekk affaire bi defaat gastrique di ñëw di mel ni buñ tëddee li ñu lekkoon day génnaat bu koy jëfandikoo dana wér ci moom tifaaxatan secret bi jar na million waaye na ngeen ko jëfandikoo li muy faj ci yaramu doomi aadama dama laa mosal rek waaye nit mun la ko misaal njariñ ya bari na jërëjëf mucc gu ànd ak mos garabu estomac bi ñu ngi koy joxe 35 000 hémorroïde ñu ngi koy joxe 60 000 nit ki suñu borom dogal nag mu bëgg eau de javel bi mooy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaan mbir yu yàqu ñu ngi koy joxe 75 000 jërëjëf mucc gu ànd ak mos. tànk yi néew yi wala tànk yu metti lool ba jaaxal borom wala nit koo xam ne day amee ay yax yu metti waaw yii nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo da ngay wut pofton nga wut ci lu wër tànk ba rek nga wërale ko ci tànk bi daal di sol kawas mbaa nga takk ko ci tànk bi moo gën waaw waaye mag ñi dañ ko daan takk waaye mën nga sol kawas rek nga demee loolu nga tëddee ko ba xëy suba boo xëyee day lax nga jël loolu nga suul ko fuy sedd daal di defaat ba mu bàyyi soo ko defee bés bu njëkk bi rek li ngay njëkk a yëg mooy lu baree bari dana den ci yow même ay wet yuy metteeg ay rein ak yu ni mel yëpp daf koy mucc waaw doonte sax liggéey la jóg boo ko defee dina gis lu ko yéem digle woon naa ko ci YouTube bi nañu ko xam waaw yàlla na yàlla yokkute barke jërëjëf mucc gu ànd ak mos daa am ñu ma koy jàmbat rek day sant mënunoo ñëw. waa kilifa gi. waaw man lenn laa leen di laaj dugub jaanam. xam nga bàngoo ko sa oto ba. waaw léegi nag lu gàtt rek laa cay maye. waaw. te dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne tey mënoo doxal te doo fa jaar. dëgg la. tey jii lii nii ñu génnee mooy suuf si da ngay gis ku ñëw de for lii te loolee gënul lii mooy suufu xorondom. lu leer. pour sëriñ si nga xam ne tey dañuy ñëw rek déjjati lii danañ yéex a am résultat bañ bëgg lii nga leen ni soo jébbalee la nga leen ni jébbal ba noppi muy dugub wala ceeb wala la nga xam ni say aajo loolee la dëppoo lii ngay jël wala suukar wala lu ni mel lii ngay jël soo jëlee suuf sa dem boolee koog la ngay bind wala la nga xam ni moom ngay tomb su ko defee nga liggéey la ngay liggéey jot la ngay jot ci ñëw mu doon bal waaw na nit ñi di éviter di ñëw rek déjjati lii déedéet suuf sii ngay jël loo ci am mu néew ak mu bari bal na ko ñëpp xamee noonu kon loolee yàlla na yàlla barkeel suuf si nag dinaa leen may benn secret wut ko nga boole koog waswasoor waaw boo jëlee waswasoor boole koog moom di ko sangoo di nga am bayre te booy doxi ji dara dana gaaw sotti te wërsëg bi dana yaatu boo ko wis sa place yi nit ñi danañ ñëw waaw loolee mën nañ leen ko cee jébbal yal na yàlla yokkute barke jërëjëf. amiin jaajëf tey ñu ngi ci Serigne Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287
77 25 44 wala 77 853 67 95.